di wax ni ci fan yi weesu tàggu nanu gan gu màgg, gan gu tedd muy weeru koor. weeru koor yàlla moo ñu fixeel lan moo war a nekk suñu jubluwaay ci biir weer woowu. xam ngeen kenn ku nekk si ñun képp koo xamante mu kallaf nga yàlla may la xel ak xalaat soo duggee si mbir ba génn ci di nga xool mbir moomu la nga ca doon wut est-ce que am nga comme déet. commerçant bi nga xamante ni dafa yore magasin am wala mu yore cantine am su duggee si bis bi wala weer wi wala at mi ba génn ca dana xool la dugg ak la génn ngir mën a xayma est-ce que bis bi neex na wala neexul, est-ce que weer wi neex na wala neexul, est-ce que at mi neex na wala neexul. entreprise yi mag yi nga xamante ni ay royukaay la si ni ñuy saytoo alal danoo am lu ñu tuddee bilan. su at mi tàmbalee ba at mi jeex dinañu xool ñoom seen alal naka la toll ak bénéfice bi su fekkee am na ñaata la toll ak pertement bi su fekkee am na ñaata la toll. mu ni kon su fekkee doomu aadama yi ñoo am ak farlu gu toll noonu ci seen wàllu àdduna te yàlla wax nañu wal aaxiratu xayrun wa abqa. alaaxira de soo ko doon gam-gamlee ak àdduna xayrun ci wàllu qualité alaaxira moo gën a mag moo gën a yaatu ndax loo xamante ni du jeex kenn du ko mën a nattable du ko tollale moom loo xamante ni maanaam kese gën a tuutilee maanaam moo am na lu toll fukki yoon àdduna ak lu ci biiram kenn du ko gam-gamlee lu tuut loo xamante nit ki da koy am ci àdduna. kon xayrun alaaxiratu xayrun wa abqa moo gën a des moo gën a yàgg ndaxte àdduna dafay jeex doo nattable amu ci waaye àllaaxira du jeex. kon ñun su fekkee dana dugg ci koor kenn ku nekk mukallaf nekk mag mënoon làqutu si bërëb faj soxlaam te kenn du ko gis mais malgré loolu yépp mu bàyyi ko ngir yàlla subhanahu wa taala su fekkee génn na ci nag war na xool la ko yàlla fixé leen comme objectif ni yow fii nga war a àgg est-ce que moom àgg na fa am déet. te jamono ji jàpp nañ ni jamonoy xayma koor gi nga xamante ni dugg nañ ci est-ce que lañ ci daa wut am nañ ko wala déet. yàlla su ne la'allakum tattaquun koor gi dama ko farataal ci yéen comme ni nga xamante ni noonu laa ko farataalee ci ña leen jiitu woon ngir ngeen am ragal yàlla. waroon na jàpp naa ni kenn ku nekk suñu gëstu na ragal yàlla googu naka lay manifesté woo. ñu jàpp ni am na ñetti poñ yoo xamante ni maanaam dafay mën na see sukkandiku pour xayma ragal yàlla googu. ñetti poñ yooyu mooy santaane yàlla yi li nga xamante ne ay farata la te kenn mënu koo def mu teggi la mu teggee ko ci yow. ñaareel bi mooy tere yàlla yi nga xamante ni ay digam la soppul dafa dig kay koo xamante ni jige nga digam yooyu. ñetteel bi mooy musiba yi nga xamante ni day dal ci kaw doomu aadama te nekkul ci coobareem mën na nekk lu neex mën na nekk lu naqari. mu ne yow mi nga xamante ni yaa wóoroon nattal sa bopp ci santaane yi avant koor gi te après koor gi. yow est-ce que julli yi na nga ko jàppe woon na nga ko jàppe léegi moo gën a dëgër na nga ko jàppe avant koor gi wala déet. julli teraanga boo xamante yàlla subhanahu wa taala da koo defal doomu aadama bi. tey su fekkee dañ ni benn kilifa gu màgg
moo la jox teraanga di la recevoir audience ni audience bi waxtu sàngam la ci misaal 4 heures la tey mais yow est-ce que di nga am sañ-sañ ni kat man damaa jàpp damay xaar ba 5 heures ma soog a dem ci audience bi déedéet yàlla bi mu farataalee julli dafa ni inna salaata kaanat alal mu'minina kitaaban mawquutan julli suba waxtu sàngam la mooy audience bi ma lay accordé suba waxtu sàngam la audience bi ma lay accordé takku tisbaar waxtu sàngam la takkusaan ila axir bi waaw yow waxtu wi yàlla période bi nga xam ne moom la yàlla parce que nekkul benn waxtu rek mais benn période la période boobu la yàlla wax ñëwal ma recevoir la est-ce que yow yaa ngi koy respecté wala déet kilifa gu toll ni yàlla est-ce que li yàlla wax ni non seulement dina la recevoir mais fekkee defe nga ko bërëb yam ma jagbaleen muy jàkka ya su ma la naroon fay fukk wala su ma la naroon fay benn dinaa la fay ñaar fukk ak ñaar wala ñaar fukk ak juróom-ñaar tey ku nu waxoon loolu nii lii day 1000 francs man mën naa ko jënd su ma ñëwee sa place 1000 francs mën naa ko jënd mbir mii waaye soo ma ko indilee livraison à la maison dinaa ko jëndee 27000 ana commerçant boo xamante ni tey mooy toog xaar ko client boobu ñëw jënde ko 1000 francs fekkee mbirum àdduna moo ñu jaral Pastef boobu yàlla mi nga xamante ni moo yónni yónnenteem sallallahu alayhi wa sallam mu wax ñu loolu ci wàllu julli mbooloo lu tax ñun farlu gën a am ci suñu wàllu àdduna duñ ko amee noonu ci wàllu àllaaxira loolu ay laaj la yoo xamante ni dafay samp su fekkee ñu ngi xayma suñu taqwa est-ce que yokku na wala yokkuwul ginnaaw koor gi aqulu ma tasmaun wa astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril muslimin fil alamin wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain ñu ngi nekkoon toujours ci sunu taxawaay ginnaaw koor xool ndax ñun sas wanu yàlla sasoon muy ñu am taqwa matale nan ko wala matalewuñ ko ñu waxoon ni sas woowu mën nañ koo nattee ci ñetti anam bu njëkk bi mooy sunu taxawaay par rapport ak farata yi yàlla subhanahu wa taala gàll sunu loos ñaareel bi mooy tere yi nga xamante ni yàlla subhanahu wa taala dañu koo tere ñu waxoon ni ñetteel bi moom mooy musiba yi nga xamante ni del suñu kawte nekkul suñu coobare ñu jot a waxtaan ci xutba bu njëkk bi li aju ci maanaam farata yi yàlla goll suñu loos yi ñu ñëw nag ci tere yi kenn ku nekk si ñun su fekkee mi ngi def évaluation weeru koor mi ngi natt boppam est-ce que taqwa boobu am na comme déet mu ñëw ci tere yi bëri na bëriwul waaye am na loo xamante ni mën nañ ko misaale muy jëw parce que cër bu nekk ni nga ci mën a defee lu baax ni nga ci mën a defee lu ñaaw soo jëlee làmmiñ wax lu dul dëgg rambaaj werante yu amul solo jëw dafa bokk ci maanaam mbir yu bon yi nga xamante ni bàkkaar yi nga xamante ni ci làmmiñ lay jaare mu ni kon jëlal jëw yàlla daf la jox misaal
nga war ci xalaat ni lekk ak naan dama la ko teree bëccëgu koor te xam nga ni lekk ak naan mbir la moo xamante ni doomu aadama mënu koo bàyyi ilal abad nit koo xamante ni bàyyi na lekk bàyyi na naan ay bis rek soo moytuwul ñu yóbbu ko sëg ya yow nag nga góorgóorlu pendant 1 mois ci bëccëgu koor yépp nga bàyyi lekk ak naan bi nga génnee ñu ni la waa góor kon yow am nga volonté loo bëgg a bàyyi dégg nga su la neexee mën nga koo bàyyi yàlla ni la lii ñuy tuddee jëw dama bëgg nga bàyyi ko ni mu ñaawee ayawaddu ahadukum an yaakula lahma axihi mayitan mi ngi mel ni sa mbokkum jullit faatu nga lekk nga tiim medd mi di ko lekk ñu ni kon jëw mooy lan mu ni kii sa mbokk jullit la fàddu na nekkul ci jataay bi nga ni dafa bëri tiitër te fekkoon teew na moom loolu nga wax du ko neex nga ni yére mi dafa gudd ba mu ëpp walla dafa gàtt ba mu ëpp fekkoon moom teew na loolu du ko neex nga ni dafa bëri puukarewu nga ni dafa ñaaw nga ni dafa lii lépp loo xamante ni wax nga ko ci moom ci ginnaawam te fekkoon teew na du ko neex nee na du jëw la waaw léegi kon tey nii soo évaluer sa bopp ci jëw boobu bi nga yewoo suba ba léegi est-ce que jëw nga am déet est-ce que mës na noo gis koo xamante ni dafa ni moom toog na fan walla weer walla at jëwul moo tax mu dee mu ni kon yàlla jox na la foofu misaal comme mën ngaa bàyyi léegi nga xamante ni yow yàlla noonu la mooñaale da nga ko soxla tabiatan war ngaa mën a bàyyi jëw gi nga xamante ni yàlla mooñaalal woo ko te àq la boo xamante ni keroog suñ la ko fayul fii suñ la ko baalul fii keroog yowmal xiyaam dinañ ko fayante ak yow kon war nga koo mën a bàyyi ci sa intérêt bopp nga natt sa bopp kon diggante bi koor gi jeexee ak léegi fan nga ci toll par rapport ak na nga meloon avant koor gi waxalu ma jara nga jël tere yàlla yépp xool yow naka nga ci toll ginnaaw koor gi par rapport ak na nga meloon avant koor gi su fekkee gën ngaa sori tere yi par rapport ak na nga meloon nga xam ni kan kot yow sa koor gi loolu ñuy wax taqwa am nga doo ci am fekkoon nag na nga meloon nga mel wala nga yées ko baye boo nga seetaat sa bopp nga tiit sa bopp xam ni yow koor gi soo moytuwul da nga bokk si ñooñ yenn salaasalam ni bëri na ñoo xamante ni dañu wax ne dañuy woor fekk seen koor googu amuñu si lidul ab xiif ak mar yal na nu yàlla musal si loolu ñu jeexalee ci beneen wàll bi nga xamante ni mooy musiba yiy dal si doomu aadama nga mën ko xaajale si ñaari xaaj musiba yi nga xamante ni lu neex la ak musiba yi nga xam ne lu naqari la bu si nekk nekkul sa coobare ci la dalee waaye yàlla am na taxawaay boo xamante ni moom la sant moom lay xaar ci yow bu njëkk bi mooy mbir yu neex yi nga xam ne day dal sa kaw te nekkul sa sabab yàlla ci kàttanam wërsëgal la wërsëg woo xamante ni wax dëgg xaaroo ko woon ci wàllu alal misaalam mun yow est-ce que da ngay sant yàlla ci loolu wala da nga ko ciy xarab su fekkee nee na man maa ngi ciy sant yàlla ñu ne ko noo ciy sant yàlla mu ni avant may am xiiwal bii alal ji chaque jour ci misaal alhamdulilah daan naa ko def téeméeri yoon
waaye nag léegi bi ma amee xiiwal bi maa ngi def alhamdulilah junni yoon kooku xamul naka la ñuy sante xiiwalu yàlla. ndaxte xiiwal sant xiiwal mooy la xiiwal gi nga xam ne moom la yàlla subhanahu wa taala jox nga jëfandikoo ko ci anam boo xamante ni noonu la yàlla bëgge noo mel léegi ci dimbali masaakin yi ak fuqaraa yi noo mel ci maanaam dépense sa njaboot parce que dépense sa njaboot bokk na ci dépense yi nga xam ne moom la yàlla gën a gërëm naka nga mel ci jokk mbokk gi ci alal waxalu ma jara kon sant yàlla ci xiiwalam yi mooy xiiwal bu mu la jox nga jëfandikoo ko ci anam ba nga xam ne moom la gërëm nga ñëw ci muñ ci xiiwal yi ci musiba yi nga xamante ni musiba yu naqari la dafa am benn bis yonent bi salaa sallam romb benn jigéen ci sëg yi armeer yi muy jooy ci benn bàmmeel mu ne ko soxna si muñal mu yëkkati ko ni ko waaye bàyyi ma yow da ngaa xam lan moo ma dal yonent bi continué yoonam salaa sallam ña fa teewoon ni ko yow xam nga li nga def yonent bi salaa sallam ngay jànni soxna si tiit daal di fekk yonentam si këram ni ko yaa rasulallah lam arifka yow ki yàlla yoon ni man xàmmeewu ma la woon yonent salaa sallam ni ko as-sabru inda sadmatil ula suñuy wax muñ daal muñ ga nga xamante ni moom la yàlla di fay li tax ñuy wax muñ mooy na ngay mel na ngay comporté woo tellu gu njëkk gi su musiba bu mettee dal sa kaw est-ce que yow di nga taxawee taxaw boo xamante ni yàlla dina ko gërëm wala yàlla du ko gërëm foofu la ñuy waxee mel fekke yow maanaam ni bi tell gi dalee sa kaw téye nga sa bopp delloo nga sa bopp si yàlla waxoo leen loo xamante ni lu ñaaw la defoo leen loo xam ne lu ñaaw la ñu ni kon kii ku muñ la waaye su fekkee safaan ba nga def ñu ni kon kii muñul kon yàlla nu yàlla may muñ ñu àgg si darajay sabirin yàlla nu yàlla may ñu àgg si darajay shakirin loolu yomb na ko aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum wa li saa'il muslimin